Sénégal rek fi ñu tollu ni réew mi da metti ndax ñun ñoo woté wo changement fal état bu bess té may ñu leen batma mais li mo fi ñun Sénégal suñu problème moy dañuy fexé ba fal nit ba paré fat da togal nga ni gor jigen wa gor jigen ni bari nañ de rew mi legi nek fi tubab sax wuur parce que tubab bu ci togal ministre bi ba president ñu ni gor jigen fan la rew mi jëm am na lo xamni tay bu ci president Ousmane Sonko prononcer won wax ko mu leer Le Sénégal dañu fi dagadal goor jigen bu ko Ousmane Sonko waxo dana am ci ay opposants lu ko jaxal mom xam nako mais batay waxagu ñu lo xamni jaral na kenn mujju war ko attaquer am na lo xamni boy xaar nit ki wax ko ta waxagu ko da nga wara tok bu wax ko mu leer lolu moy nité Mais Sénégal dañu sonal nit ñi fal gouvernement bu bëss ba paré fatte leen may mais da ngeen leen di may jamm ñu liggé ngeen may leen bëtt sétan leen fi ci kanam bu ñu défé lu jaadu wul su boba opposé wu day jaadu ñepp ci opposé wu leen wala buñ fi bëggé dagadal goor jigen ñu juf ni leen du fi amé ila yawmi din parce que loolu moy yoonu julit goor jigen ko setan bañu dagalal ko ci senegal gi se djulite day dess mais da ngay tey bañ la ni dañ koy dagalal yi mo fi nek nañ leen may batman ñu liggey may leen jam mais xat ga lay na conférence de presse goor jigen fi woti goor jigen sax na leen tamit lo xamne yalla do ko sibe nitu yonte yalla lut ye kero balen yalla di alak malaka way ñew jël la fi duggal ci suuf ci yëkëti wa dëkk bi depp le ndax sib gi ko yalla sib batay wax nañu ni nitu wa lut ye fa nu nekkon lo fa ji du sax ndax ni yalla sibe goor jigen tuddu gi rek da ëpp ñun nak moy suñu débat ci garam place goor jigen baaxu dagal duñu ñuy tudd boko déggé da nga wara faxa say nopp ñun ñu bëgg ko def débat il faut ñu bayyi wat xel suñu bokk tay tuuti may ñi japp may leen batman ñu liggéey mais mënu ñu leen japp fatte leen ñi 5 ans lañ fi def dama guñ dé ñi dañ fay nak 5 ans juroom bi ak du ñaari fa da nga leen di bayyi ñu liggéey rek nek ci sa jamm ak sa ay lay yewen ko contourner ba yalla fal ko nga man ko may jam mais teewul deuk bi bu waré am deug ñu war ko wax dañu bokku ci réew mi dañ koy wax ni ñu jonkono gouvernement bu bes bi dafa tepp nañ leen may jam ñu liggey may leen patma am na wax yu ñaaw yo xamni man am na ci benn opposant bo xamni bi mi opposé wu fi Macky Sall nekké président de la république mom mu nek Ousmane Sonko sax dafay jaar ci touram mu nek opposant masna teud guddi yam ci benn vidéo benn femme am lu mu wax ci mom man andu won ak Ousmane Sonko Macky Sall la andu benn femme am lu mu wax ci mom billahi alladhi la ilaha illa hu bi may joy tay ko ndax kaddu bu ñaaw bi mu wax ci mom ta ma xam ni boba famu far comme ñoo yoré won pouvoir bi jamm ci ñeuk mo ci muju mais dafa am ko xamni bokoy joxogn ba joxogn yi jeex dalay won ni joxogn yi nak legui jeex na nit mo amul droit di xass nit wala ngay wax ci mom lu ñaaw senegal demone na ba xamé lu xamé to ko ben reew ay jigen yu taxaw def vidéo waaw yow diw da nga dan def nangam sa yaay da nga def nangam sa baay da nga def nangam kat bu ñu ñaaw nga diko wax nit ko xamni mi ngi dund am ay jabo mais ba kay